asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba juróom-ñetti fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wu jëkk ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo àllarba ju nekk des cee tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne da nga koo dàq ci sa yërmande allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytani ar-rajim allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytani ar-rajim xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ ndax lay mbir moo di digganteem ak sunu boroom amul kiiraay xadiis bi Buxaari ak Muslim ñettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab rawahu Buxaari wa Muslim ci julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h36 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin